أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى، وصل اللهم وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الرضا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وألحقني بالصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباكي نيجي سنت برام سبحانه وتعالى ديك سنت تي خيوال ييغا خامتاني مي نيغي ديفال ساسو نيك تي خولول بن يون تي مو يالا بيغا خامتاني نيون كاي ديف واي نيغي جولي سي سانغ بو تيد بي محمد صلى الله عليه وسلم يالنا كاي يالا دولي خيوال اك موتش نيون كاي نيانال موم اك وا كرم اك اي صحابام اك كيب كيغا خامتاني گم نكا فيبو بي سبن تي يالن تي يالا بوله ñu ngi leen di denk suñu bop li nga xamantene mom mo di ragal yalla. Tay ñu ngi delu suwat ak yeen di leen dalal ci denkane koor fan yi wessu ñu ngi don wax ci li nga xamantene mom mo don xëd. Tay dañuy ñëw ak yeen ci li nga xamantene lu am am solo la ab xéewal bu nu borom bi subhanahu wa ta'ala defal muy jamono bi niy dog suñu koor. Yeen sa sam da fay wax ci ben hadith muni inna lis-sa'imi 'inda fitrihi da'watun la turad. Neena naka ki nga xamanteni dafa wor jamono ba muy dog kooram bu ñaané ñaan bi kenn duko dello manam den kay nangu. Yeen sa sam mom moko wax te mom wama yantiqu 'anil hawa إن هو إلا وحي يوحى. موم دو وخ سي جوبري بوبم وخ سي بانيخو باكانم كون مبوكي نانيو غور غور لو باخا باخ جامونو بيغا خامتاني نيوغي دوك سونو كور ني بروفيتو جامونو باني دوك نام بو ني وخه دوك لين دوك جون نغا كومانسي دوك غور غور nga ñaan sa borom talal sa loxo ci donte ben minute la wala ñaari minute nga talal sa loxo nga ñaan sa borom am nga ay soxla yu dul jeex am nga aajo yu dul jeex rek lé am nga ay jafé jafé yo xamanteni bëgg nga kula ci taxaw bëgg nga kula dimbali ci ay mbir bi maana amul kenn ki nga xamanteni suñu amul aajo wa amul kenn suñu ko xamanteni soxla wu wa ñepp dañu soxla parce que ñun ñepp dañu ñak wa borom santa mom moko wax neena yeen da ngay ñak man may ki womal ki te mom neena ud'uuni astajib lakum ñaan len ma mawuy len ñaan len ma may len. Kon nañu gor gor bu baakha baax su dog jotté ñu concentré wu tonté ben minute ñu ñaa tal suñu loxo ñaan suñu soxlo ñaan borom santa la djegal ñu suñu bakkar ñaan borom bi mu fajal ñu suñu aajo musafiral ñu suñu way febar yi ñi nga xamanteni dañu nekk ci situation yu metti jàppale leen. Kon loolu occasion la boo xamanteni ku nekk war na ci profito te moytandiku aussi li nga xamanteni moom la moom la ñuy gis bu ñu seetloo heure yooyu noonu nga xamanteni heure nogu la télé yi ku nekk mi ngi profito moom tamit di teg ay théâtre ay sketch yo xamanteni c'est juste pour distraire nit ñi waaw am ñoo xamanteni heure yo ñogi japp télé yi ñogi dogu mais seen xel yépp mi ngi ci télé yi théâtre yi bu jeex ñu jëlaat benen alors que loolu dafa ñew pour distraire la waaw affaire shayatin la shaytani la dafa ñew pour distraire la ba yow doo mën sax concentré bu baax pour mën a ñaan sa borom. Kon ñu bayyi ci xel bu baax baax te xam ni occasion la bu ñu borom subhanahu wa ta'ala may te xam ni soxla yaa ngi fi bare lool aajo yaa ngi fi bare lool kon nañ te profito bu ko defee borom subhanahu wa ta'ala mën a nangul yi xamante moom moo suñu ñaan yàlla na yàlla nangul ñu suñuy ñaan yépp yàlla na yàlla fajal na suñuy aajo nañu góorgóorlu ba koor gi buñ ciy génn lépp lu ñu amoon comme soxla
ñu ñaan ka ci bo borom subhanahu wa ta'ala nangul ñuko lepp lu ñu amon ci ay bakkar ñu jéggul ko bo borom subhanahu wa ta'ala jéggal mu yom nako lool té lool sax lay xaar ci suñu kon yalla yalla may ñu dégg ak top hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabina muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.